lii naa la. waaw fay naa la. tur bi. Assane si. Ok Assane moom ma fekk la fi nga xam mooy léegi waay te tey ma ñëw ànd waa deux bi te yow daal leen test. waaw maa ngi lay nuyu di la fay. waaw dëgg la. ñëw nga na si Géejawaay. fu ñu naan précisément fiñ mit amoo 3. fiñ mit amoo 3. ok maanaam fii mooy amoo 3 fii mooy fiñ mit. waaw di leen suivre tamit bu baax. merci beaucoup mais tey ko noonu di dundee ko tontu en même temps tamit yéen ndeysaan heure bi heure dog lee mu jot ngeen nekk bi di di football. waaw koor gi daal nu ñu koy dundee moom mooy alhamdulilah rek gannaaw dugg na si alhamdulilah bëgg see génn xam nga rek kon ko tamit koor weeru koor la sellal lañ laaj il faut ñu sellal dund ko comme ni nga ko war a dundee comme ni nga ko yàgg dundee te dem di ko ñaan yàlla di ko fekkee comme ni nga ko war a dundee tamit nu nga ko fekkee tamit nu mu mënti ñëwee noonu lañ koy dundee boo ñu gisee ñu ñëw fii nii c'est tàngal suñu yaram la dàqaale stress la tàng heure bi di jot nga mën a tàngatu soo paree sangu la moment bi ñuy nodd nga xam ne di nga mën a ndogg si jaamu julli si jaamu nekk si jaamu ñu koy ñaan yàlla nag muy am chaque année waaw. mais isa ka musu fi am nit koo xam dafa woor ba ngoon di football daal di daanu loolu musu fi am naa. non loolu moom musu fee am waaw loolu moom li ma fi dara fekkee ba léegi loolu musu fee am. football ba jéegi saay xëm. waaw non loolu moom mos fay am. leeru koor kan weeru koor des fois li gis yoo xam mooy loolu. waaw loolu moom dëgg la weeru koor lu ne ngay gis. di ngay gis sax nit bu jéegi saay jàddu ko naan ndox lépp xaj na si mais fii moom. wax dëgg fa neex yàlla ay booy ñoo fi ne. waaw booy yoo xamante ni nag xam nañ mën nañ maîtriser seen bopp. ndax football dafa laaj énergie bu bëri. ak surtout koor nga nekk ci di daw di xëy loolu dafa laaj mouvement bu bëri mais. daal yàllaa yor lépp quoi boo xamee sa bopp xam sa maîtrise bañ a forcer mun nga mën a tenir ba match bi jeex nga ñibbi nang jàmm sax loolu daal la ñuy ñaan yàlla dara bañ fee am ñu dund si jàmm nekk si jàmm pare si jàmm ku nekk ñibbi si jàmm waaw mais lan moo la gën a métti si koor maanaam tey doon nit ñi ni ñu dundee ko koor la moo si gën a métti man moom loolu moom du ma ci dugg quoi parce que koor boo koy dund yow sa bopp nga ko dundal yow ak yàlla la yoonu mbindeef nekku ci parce que nit tamit sénégalais dafa mën di juger doomu aadama da ngay gis nit ki woorul xamoo lu tax ba xam dafa feebar xamoo ba xam daa am gàllankoor xamoo lan la nga di ko si dëkkal naan way koor gi lii la dafa war a woor wala lii ak lii parce que nit ñi yemuñu man tey li ma mën amaana koo xam yow mënoo ko xam nga moo tax cadre boobu noonu man dama siy ñaax sénégalais ñu bàyyi di àtte nit wala di juger si nit si loo xamante ni wàllum koor yow ak sunu borom la sa diine nga ko def ak sa diggante ak sa borom yoonu mbindeef nekku ci waaw loolu moom laa am lu may wax waa si wàllu ko ñoom moom laa ngi lay di laaj di jaay di jëfal bu baax waaw yow tam maa ngi lay jaay jëfal di la encourager si liggéey bi ngay liggéey parce que tamit métti na xam nga ak yàlla lu mu la bindee xam nga ngay wax di bége am na ñoo xam dinañ la comprendre am na ñoo xam ne la comprendre mais li ma la mën a ñaan mooy muñ parce que àdduna moom boo muñee yàlla day ànd ak yow yàlla kuy muñ lay àndal ak koo xam ne am na savoir vivre ak koo xam ne day déglu doomu aadama parce que nit rek lu mën a doon lu dul nit munoo doon leneen te yàlla moo sàq doomu aadama def ko lu ko neexee kon nag yow li la yàlla bindee li ma lay ñaan mooy yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram xam nga taxawal la dëgëral la may la xolu muñ tamit da nga xam ne nit ñi yamuñu ak lépp liggéey boo mënti def na nga ci ànd ak fulla fayda jom te xam ne yàllaa yor ñëpp mooy motal mooy mootali waaw loolu daal la am lu may wax moom ok même les bi dégg nga ok jaajëf ok même les bi dégg nga